asalaamaaleykum mbokk yi yéen ñi baaxoo topp seen pass bi di Leral Baye Fall TV ñoo ngi leen di jaajëfalaat saa su nekk di leen wax ngeen woy seen abonné ci pass bi ngir ngeen mën a am lépp lu fi bàyyi ko mbokk yi comme noonu ngeen ko gisee rek ci image yi ñoo ngi fii ci kër Serigne Cheikh Ndigal Fall mbokk yi lii ngeen di gis ni mooy mbaarum ndog yi nga xam ne moom la Baye Fall yi waa daayira Touba yi sasoo woon te ngeen ko daan gis ci weeru koor wi ñu ko daan màjjaalal ci biir ndog yi di dugg si biir nit ñi ci biir mbooloo mi di màjjal addiye ju jëm ci mbaarum ndog yi addiye jooju tey nag mbooloo mi mu ngi nii fii lañ leen koy defal comme noonu ngeen ko gisee rek addiye jiñ leen doon laaj ci mbaar mi daal mu ngi nii ngeen gisee ko nii xam ne fii la mbaar mi toll tàmbali nuñ ko finition yaa ngi noonu fépp fu ñu si toll itam dina leen ko digtal fii ci pass bi di Leral Baye Fall TV te itam képp koo xam ne bëggoon nga sa addiye dem ci mbaar mi ñu dina xamal ne weesoogul ndax mbaar mi àggagul te it képp ku ci bëgg a tabbal sa addiye dinañ leen afficher numéro yi comme ni nga ko gisee ci écran bi ngeen mën ko see jaarale numéro jëwriñ yi nga xam ne ñoo féetewoo daayira Touba bi nga xam ne ñoo sasoo woon mbaar mi ngeen mën ko cee jaarale seen addiye dem ci te xam ne liggéeyal sëñ bi moom am na tàmbali waaye amul yam waay tàmbali nag dina am ñu koy def waaye liggéeyal sëriñ bi moom ñëpp la war kon nag mbaar maa ngi noonu tàmbali nañ ko képp ku ci sa addiye demagul bismillah fii la mbaar mi toll tàmbali nañ ko finition yaa ngi noonu fépp fuñ ci mën di toll incha allah dañ leen ko dikkal fii ci pass bi Leral Baye Fall TV jaa ngeen jëf. Leral Baye Fall nee na la Baye Fall gu mel ni yow waal ma seefu ko gis